dal leen ak jàmm seen chaîne bii di NGTV Sénégal kii di Maître Khoureyssi Ba bokk ci avocat président Ousmane Sonko yi yëkkati na ay kàddu daal di àddu ci nekkinu kii di président Ousmane Sonko ci biir kaso bi si nekkinu kii di Coline Faye ci biir kaso bi ak si nekkinu kii di Pape Mamadou Touré ci biir kaso bi. kii di Maître Khoureyssi Ba ne kii di Coline Faye bañ koy jàpp ci réew mi di Sénégal dañ koo tooñ ba noppi daal di koy tëj ndax ne kii di Coline Faye deful woon lenn lu daal di ñëw teewee procès bi nga xam ne te doon jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal te si li ni mel ñu ko doon amal biir Cour suprême te audience boobee nekk audience publique ginnaaw ba mu ñëwee foofee ne la ko policiers yi daal di jàpp daal di koy tëj ci kaso bi ca kaso ba ca Liberté 6 ne ginnaaw li ni mel nag kii di Coline Faye dafa duggoon di amal grève de la faim ginnaaw ba mu ko amalee 9 jours kii di Coline Faye daal dina koy dakkal waxtu bi ñuy wax ni si réew mi di Sénégal ba jigéen ñi fa nekkal te ñu ëpp si ñoom daal di bokk ci parti bii di Pastef ñoo ngi koy toppatoo bu baax ci waxtu bi ñuy wax ni ginnaaw loolee kii di Maître Khoureyssi Ba ne kii di Pape Mamadou Touré ngir lu mu nekk ab étudiant syndicaliste ngir lu muy jiital chaque jour intérêt étudiants yi li ni mel sababoon na état bu Sénégal daal di koy dàq ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñu ne déetawaay ngir lu mu bokk ci parti bii di Pastef sababoon na ñu daal di koy jàpp daal di koy dóorlu daal di koy torturer ba muy bëgg a dee ñu ne déetawaay ñu daal di koy tëj ci kaso bi. kii di Maître Khoureyssi Ba di wéyal ne ngir xeex ak injustice yooyu yëpp kii di Pape Mamadou Touré ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso bi amaloon na liñ dippee grève de la faim ginnaaw ba mu ko amalee lu tolloog 22 jours daal di nañ koy mujj évacuer ci pavillon spécial HALP foofee lañ ko daal di dóoral ay perfusion waxtu bi ñuy wax nii foofee la nekk di rétablir ndànk-ndànk. ginnaaw li ni mel kii di Maître Khoureyssi Ba ne daal dinay dem ci Cap Manuel daal di gisante foofee kii di président Ousmane Sonko ne ni mu fekkee kii di président Ousmane Sonko ne état de forme am ak moral am moom moo jéggi sax ñi nga xam ne nekkuñ ci biir kaso bi ne toog nañ foofee ñu waxtaan lu yàgg balaa ma ko fay bàyyi daal di ñibbiwaat kàddu yi ni mel la kii di Maître Khoureyssi Ba daal di xamale ci nekkinu ci ñenn ci patriotes yi ci réew mi di Sénégal ci kaso yi.